asalaamaaleykum sama gars yi ñuy nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 waa Sportcast a ngi nii waaw yéen a doon laajte waaye saa ay caméra yi tàkk na flash yi tàkk yaa ma gën a xam voilà su ko defee man la Big Mo maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu koy naan CJ lu wees. big up guys maa leen ziare di leen dalal waaw gars yi moom yàkkamti woon ngi gis ni suñ kanam mais ñu ngi nii de on est là waaw kon ni ko gars yi waxee rek de da lamp yi tàkk waaw di ko defee rek kon ni ñu ko faral defee rek di leen dalal di la ziare yow Big Mo di la dalal Mamour tamit di la ziare quoi. ak Mamour ñu koy naan insaan waaw man maa daf sañ si sax yow ko very gain. non def simple nii rek. what's up man maa ngi nii si gars yi yéen ñu ko doon laaj bismillah ñu ngi nii suñu fees yi ñu ñaaw ña ñu rafet ñu xam naa man moom maa si gën a ñaaw. waaye anyway góor du ñaaw xaalis rek. ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp di pick up yéen ñëpp di leen wax ne waaw our team is there ñëw leen ñu toj bagage yi yëngal gësam waaw amul arrêt daw rek acca jëlal. voilà mi ngoog su ko defee waaw comme ni ñu koy faral di defee bii mooy saison 2 football bi ñëwaat na waaw dañ doon commencé si Liga bi tout le temps ñu daal di continuer commencé si Liga bi su ko defee démb amoon na quelques matchs ak bërki démb ñu commencé match Barça bi Barça door Mallorca 3-0 Rafinha Ferran Torres ak Lamine Yamal noo dugal waaw Barça moom man Mallorca quoi mais gars yi moom Lamine Yamal fi mu bàyyoon la commencé waata saa waay même à part bii bi sax moom xaw naa rey gars yi si el boobu Mallorca moom tànguñu mooy loolu waaye si 5 minutes mu def assist Rafinha dugal ñu teg si première mi-temps bi deuxième mi-temps bi mi ngi leen di xaw a rey après mu dugal bii bu garaaw boobu sax fekk na match bi jeex mais boy bi il est fort bon 13 moom nekku fi tey waaye su fi nekkoon moom dinañu sonal ak best player in the world waa dugg na fii di expliquer best player in the world Ballon d'Or non moo ko mérité woon nag Ballon d'Or non bàyyi yooyu bàyyi si bàyyi yooyu génnal foofu saison bi daf ñu jox génnal foofu benn kii neex xam nga benn enjoyment boo xam ne nga koy seetaan di kontaan loo xam si Messi lañ ko gëj a gis mais bii sax compté wul ci si Ballon d'Or bi. Ballon d'Or déwén lay compté. non saison bi tëj na saison bi Ballon d'Or déwén lay compté waaye nag. tey na leen jox fi mu tàmbalee baax na quoi wute naa fi mu tàmbalee daaw xanaa loolu lañ mën a wax. non daaw moom bala muy yamal janvier la commencé di toj kaas. waaw voilà. mais ñëwul analyser ñu match bi yow. CJ gars yi non mais match bi moom Barça Mallorca kon ni nga ko waxee rek de yombut analyser sax ndax sooy xool gars yi ne prip ñëw dugal bii. ba pare 40 minutes ñu ruus seen ñaari joueurs soo xool affaire du yomb te analyser déjà le fait que Barcelone moo mun fuuf Mallorca te deuxième mi-temps bi sooy xool le jeu c'était tellement ennuyeux gars yi dañ doon passante di gérer temps bi quoi di rey temps Mallorca déjà dañoo découragé woon ñoom xamoon nañ diñ mën a récupérer mais Barça ñëw di teebal bi nii passante créé wuñ lu bëri affaire yooyu ba dernière minute Yamal ñëw dugal bii boobu. mais c'est trop tôt pour di leen kii quoi pour di leen di juger foo ñu xool fii ak quelques matchs xool li ñuy indi mais bëgg naa xool tamit ñoom maanaam ci saison bi comme saison daaw kon yaa ngi fàttaliku mi doon wax ni rythme bi ñu doon gérer depuis le début suñu eggee ba janvier ñoom ñu ci bëri dañuy sonn bëgg naa xool ba xam loolu jàng nañ ci xool ba xam saison bii nii début saison bi ñoom daan nañ indi beneen maniñ quoi dinañ xool ba xam dinañ gérer seen énergie bi déjà depuis le début xool après dinañ dem man gëm naa ni am nañ effectif bi am nañ expérience bi dinañ yéegal niveau bi mais foo ñu xoolee nag yenn équipe bi kon ay Villarreal Atlético Bilbao affaire yooyu pour mun leen juger quoi loolu laa ci mën a wax. parce que Barça daaw saison bi moom ni ñu ko joué soo xoolee début saison bi. c'était pas du tout like loo xam ne ni daal saison xawoon na des quoi kon niñ terminé saison bi. parce que soo xoolee coach bi sax ñu ngi ko doon critiquer tout di ko comparer ak Xavi au début mais plus que ñuy dem ba naan système de jeu bi mu doon joué maanaam soit da nga may dugal dama lay dugal. par force moom da lay dugal wala nga dugal ko so loolu doon Barça doon aj défense bi ba si milieu terrain bi mbaal attaquant yi soit gars yi dem dugal vite fait série nu boobu géré nañ ko ba fin bi xam nga contre Inter. Milan ñëpp gis nañ ñoom fa demee saison bi nag li ma gis seen avantage mooy am nañ plus kii bi effectif bi yokku na quoi
mais man li may tiital mooy défense bi parce que défense bi gis naa ay départ mais gisuma arrivé ce qui est fort probable dina indi Barça problème démb parce may que na benn blessure bu amee rek ba tey maye na défense bi daa changé wu la Barça maanaam attaque bi mooy dugal défense bi di maye même démb même ñii 9 contre 11 ñi ngi doon am na ay occasion yee ba foofu noonu laaxee quoi soo xoolee boobu ñi ngi amoon Inigo quoi moom mi ngi woon joué et tout mi ngi géré parce que soo xoolee kii Araujo saison bi daanaka doxul quoi ba ñu ngi doon wax dañ koy jaay léegi nag yow nga jaay sa meilleur axe central dese ñi nga xam ne nii mi ngi doon Kobashi moo si dese soo xam naa dina metti quoi su nekkee recruté wuñu ba Araujo yi nii Martinez am nañ différence de surtout le fait que kenn ki moom mentalement lay utiliser keneen ki moom doole lay demee man xaw ma ko jox capitaine sax man moo fa gën a yàgg peut-être tamit dina jàpp confiance non Rafinha ngi fii Rafinha daaw takkoon na capitaine bi depuis mais boo xam dafa blessé woon ba pare doon woon joué loolu tax De Jong tamit saa De Jong capitaine la non waaw mais moom mooy fës moom xam nga Ter Stegen mooy fës moom muy sëkkan après nag Ter Stegen ma dégg ne nangu nañ capitaine bi si moom waaw loolu tax kii jubóo nañ na fee parce que dafa déclaré woon blessure looloo tax mais dinañ liggéey moom dina neex parce que soo xoolee Villarreal dem indi nañ niveau waaw Villarreal waaw ñu dem si ñoom Villarreal gain Villarreal looy wax si biu Pape Gueye bi wala boog Pape Gueye comme d'hab pour man waaw un excellent milieu de terrain qui joue très bien même lecture de jeu déplacement su mu war a dóoree mu dóor ba pare am volume de jeu si kaw so Pape Gueye ba pare dama naa ne actuellement maturité bi egsi na quoi waaw egg na tobam saa nag ren la war a yëngal une bonne fois pour toutes su ko yëngalul nag dootu ko yëngal pour man ma day dara du ma bett si moom quoi parce que il a les qualités pour jouer quoi d'après moi. tellement. non Pape Gueye moom yàgg naa football niveau yi moom vraiment surtout daaw moom la explosé moom jël lenge Villarreal yi xam nga di gérer nice di diriger quoi non instant bi moom mën nañ ne mooy leaderu équipe bi ndax Villarreal moom mooy genre équipe espagnole yooyu yoo xam ne chaque année dañuy dox moom ñu perte joueur ñu jaay joueur rek et cetera ñoom chaque année dañuy dox quoi chaque année gis naa seen boy bu bees bi nu mu tudd Eyong tamit démb def na match bu baax dugal et cetera Gerard Moreno parfois day disparaître parfois ñëwaat xam nga Nicolas Pepe résurrection après taa li mu fi demoon Barça et cetera waaye nag mooy loolu daal instant bii moom gis naa ne ñoo ngi si quoi te ñoom moom pour man situation bii moo baax si Pape Gueye quoi xam ne moom mooy téye milieu bi xam nga ñu jox ko clé au milieu bi muy diriger non grand joueur la quoi grand joueur la instant moom ñun moom problème milieu moom amuñu ko moom. non yeneen problème dañuy wax. mais Pape Gueye Pape Gueye def na nga di match Lamine Camara def match bu baax. Habib Diarra. Pape Matar Sarr def match bu baax Habib Diarra woo popo. non instant moom ñun Pathé Ciss même Rasoul Ndiaye keroog la Havre dafa def nga ni mas. waaw ba pare moo dugal seen benn bii bu ñu dugal. sa Rasoul tamit moom booy la quoi. il a non instant moom nice quoi instant moom nice. mais Pape Gueye ñu ngi ko doon annoncé aux côtés de l'Arabie Saoudite xam nga nag. non bu mu dugg si non Pape Gueye moom fii mooy environnement fi mu nekk noonu baax na. dafa teel sax te déjà moom première année bi mu def nga ni saison bi mu defoon première année nag ren nag bëgg na mu ñëw confirmer quoi peut-être même su yéegalee niveau bi baax na mais niveau bu mu joxe woon daaw man pour man baax na quoi. obviously ñun of course ñun bëgg nañ chaque année ñuy gis lu bees ni gars yi gën a yéegal niveau bi mais Pape Gueye man moom wax dëgg yàlla daaw wax nañ ci ba sonn moom wax dëgg yàlla moom amul dara li ñu ko mën a reprocher quoi moom fatt fépp mën a di G10 G6 G8 démb sax xam na benn période ñu mu doon gérer attaquant moom saa si non Pape Gueye moom vraiment su nekkee ci forme moom blessé wul moom day mooy titulaire moom vraiment niveau yi bokkul quoi vraiment mënul ñàkk ci équipe bi quoi Sénégal foo muy teg ñetti milliers xaw ma ba xam 4-3-3 lay gisee ndax Coupe d'Afrique bi passé phase de poule yi loolu tax ñu ko doon rajaxe ñetti milliers terrain yi gars yi ñoo waaye Aliou Cissé moo dem ba 8e de finale li laa ay 3-5-2 di yàq. si mais. waaye ñetti milliers yi waaw yow contre Cameroun action yooyu noonu gëj na fi am. ba léegi bal dafa doon daw benn. saa yi soo laalee Habib Diarra laal Lamine Camara laal Pape Gueye. wala nga laal Pape Gueye Pape Matar Sarr Pathé Ciss. wala Idrissa Gana Gueye boo si laal. yaa ngi lim rek di gën a dem. waaw mais loolu tax ñu war a football à 3. ci milieu bi waaye su footballee à 2 yow talent yi ngay bàyyi si banc bi mooy loolu te yow amoo ay attaquant amoo ko. man li ma gëm mooy
jarul teg ay attaquant yu bëri mooy man li ma gëm mooy man maanaam personnellement sama milieu terrain moom mu doon Gana Gueye Pape Gueye Habib Diarra ndax gis naa ne Habib Diarra moom Pape Diarra jox na ko confiance quoi yaakaaruma dina génn ci équipe bi surtout ak prestation yi mu def ak si match amical yi passé yaakaaruma dina génn ci équipe bi kii di Habib Diarra Gana Gueye moom ñun ñëpp xam nañ expérience lu muy indi ci biir terrain bi fatt fépp Pape Gueye tamit même chose moom comme ni ma ko waxee sànq amul dara lu ñu ko mën a reprocher milieu terrain costaud foo ko dugal mu performer léegi nga bàyyi ba deuxième mi-temps Lamine Camara Pape Matar Sarr ñëw yeggali liggéey bi quoi xam nga loolu laa gis quoi man milieu boobu moo nekk sama milieu terrain personnellement suñu doon teg. noo gisee kii nag Pathé Ciss nag. Pathé Ciss c'est vrai que avril lañ ko gëj a gis yaakaar naa ci équipe nationale bi. démb moom tamit def na nga ni match ñu jox ko clé milieu terrain bi yenn saa yi nii bu Vallecano moom tamit niveau moom Pathé Ciss saa moom mooy joueur boo xamante ni nag wax dëgg yàlla man si au début dama naan est-ce que kii am na niveau dama doon am quelque dama doon douter quoi xam nga mais buñu demee bi ci biir saison bi moom laa gis ni saa kii nag vraiment ala accu kon su ma koy seetaan comme genre Cheikh Kouyaté mais ku ko gën a technique quoi di ko gën a xam ak gën a am kii bi lecture de jeu xam nga loolu laa gën a reproché ci moom te kontaan ci moom quoi xam nga man moom kii nii nu mu tuddati sax Pathé Ciss joueur bu mag la quoi pour man benn chance rek la amul mooy équipe bi mu nekk dafa nekkul si équipe boo xam dafa am bayre boo xam gars yi chaque jour dañ koy seraan mais Pathé Ciss tey su nekkoon ay championnat France wala Lyon tey waxatuñ ko vite fait dugg na Angleterre mais chance bi mu amul mooy lim duggul si championnat boo xam dañ lay may doole bu baax mais pour man milieu terrain bu mën a football la c'est que dafa nekk koo xam il est surcoté rek xam nga bayre bi bëriwul mais booy yu bëri mënuñu ko surtout am na match yoo xam ne moom da nga ko fay soxla parce que day faay du bàyyi moom du bàyyi xam nga day jouer yoonam nekku si amul complexe tamit si benn jour c'est loolu tamit neex na ma trop moom fu mu duggee da ngay gis ne day def fulla fayda après avancé so yaakaar naa ne saison bi tam bis bu amul blessure amul dara dina def ngan di saison et que tamit di ko ñaanal gars yi tamit jël ko équipe yu mag yi même su nekkul équipe yu mag yi sax mu dem France wane boppam parce que France moom il suffit nga def benn saison bu xaw a kii rek ñoom ñoo lay pousser seen journaliste seen chroniqueurs yi ba ay Angleterre yëpp jënd la c'est booy nekk Angleterre pour man mënuñu ko mais Pathé Ciss nag saa yi man bëgg naa wax surtout supporter Real Madrid yi booy Sénégal ne mu bàyyi Pathé Ciss saa yi. booy Sénégal lu ñu def Pathé Ciss. harcèlement bi ñuy def du yoon non saa du yoon ñu waxante dëgg. tey jii dëkk bu nekk say zone ngay valoriser parce que àdduna moo toll foofu nekkatul li nga xam ne ay non club bii non ku si nekk sa zone ngay valoriser brésiliens yi ñoom suñuy joueur la ñuy jéem a pousse français yi seen joueur la ñuy pousse ñun Sénégal tamit dañoo war a pousse suñuy joueur ku mel ni Pathé Ciss su dee intégré Real saaga ndey yeeg harcèlement yi for what pour lan fan sa Real moom ci koo xamante loolu fan sa Real am te naa leen bàyyi bi ñu demee final ak Sadio Mané naa ne bi ñuy supporter Real Sadio Mané xam nga lu tax dañoo yabaate fan sa Real yéen fan sa Real bu la ñu foto laa quand même ne wax ne dëgg dañu yabaate yéen respecté leen ñu bàyyi leen seen harcèlement yi ren bu ñu loolu topp xoolal ñun Sénégal rek ñu jëm képp waaw Sénégal rek moo ñu ay Bellingham ñi ay suñu yoon nekk ci Bellingham fii lañ ko jàpp Nottingham wulli ko gayen muy kaas tout des bu jooy ñoo ci match bi de tout des leen yooyu moom kay dajji na sa fa ay kees di kees yeeg yooyu ma ne ko tulleegoo kees sax gisagoo dara bu dëgër bi nga deyanteer mais yow saa yaa ngi classé fàtte Lamine Camara koo xam ne saa yi actuellement man kooku li muy football xajul fenn saa yi maa la ko wax de àdduna milieu terrain jamono jii nii laa posam kenn mënu ko fa milieu terrain doo àdduna nga wax de booy àdduna mooy loolu dafa nekk noir rek mais Lamine Camara nii li muy joué nii non saison bi dina ko yëngal ba ñëpp yuuxu bii mooy dernière saison c'est garanti Monaco parce que non dina dem moom mais Monaco dañuy laaj moo ni de mais Lamine Camara yow mais jar na ko jeu bi contre Inter Milan seetaan ngeen ko pop même contre kii Arsenal waaw même match contre Arsenal foofu ci milieu terrain moom ak Kvaratskhelia ñu ko doon reyante formidable dafa neex a seetaan am ñoom xool nga lañuy seetaan spectacle la lay jox si milieu bi si seen déplacement sans ñu yor bal bi suñu yoree bal bi tout dañuy jouer man Lamine Camara moom daf may neex moo koy seetaan quoi moo leen milieu terrain bi ko fii génnee bu yoboo ngay def matin midi soir ba pare di def tii
maanaam. ñogonan six o'clock nga laal ñogonan. waaw lépp ci la. mais bi leen seere moom ku fi génnee tu dois travailler man. wax dëgg mais suñu milieu bi moom. mais gars yi loo wax sa équipe bi nag Atlético. waaw lan sama équipe lan moo ko def sama équipe yow waaw. mais Atlético lu xaw gars yi mais Simeone lu muy liggéey nii. mais match bi commencé gul sax muy coow. mais baax na ci moom saa yi man yéen saa yi nii li ma ko war a yàq yëpp ma xeeb dinaa ko xeeb ndax daaw yaakaaroon naa ni saa yi dina ñëw indi jël championnat bi nice easy sax ndax ñëpp xam nañ Barça di doon daa nekkoon ci phase de construction Real Madrid nekk ci ay tolof xam nga ak Mbappé mi fi doon ñëw mais ren moom bu mu sax xalaat jël même ak joueurs yu mu jël yëpp ay je sais pas kuñ jëloon sax saa ay Almada ay ku nekkoon Villarreal ay Baena ay Rudiger yi kenn xamul joueurs yi mais man li ma nakkari ci Simeone moom même style daaw ñëwoon na début saison di ñu napp quoi ñu émis quelques styles offensifs ñëw dem ba ci biir nag saa yàq ràccaxi lépp non mu delluwaat ci kii défensif non ma ni saa yi espagnol quoi gars yi moom war nañ mën a daal ak liñ jënd yëpp ah te chaque année nag dañu jënd de même daaw tamit defoon na ay transfert yu non pour man moom Simeone dafa jot quoi parce que war nañ ko changer indi leneen lu bees quoi non moom moo war a jugee loolu mooy Atlético Madrid kay ñoo war a dépassé foofu yenn saa yi jamono ji moom war nañ xoolaat keneen ku dul Simeone moom wax dëgg yàlla mais loo leen xaar si Real Madrid nag saison bi dafa def tous man Real Madrid déjà mercato bi defu fi mercato Real problème yi amul yëpp réglé wu si dara yaa ngi dégg benn problème laa gisoon nañ am de ban problème mooy milieu terrain bi te boobu moom réglé wuñ ko waaw ba tey waaye Real problème yi am Real déjà attaquant yi am mënuñoo footballandoo loolu réglé wuñu ko peut-être avec le temps réglé wuñu ko Vinicius ñu ngi koy xoolaat ren ba xam ren dina ñëw indi man Real foog naa ne ren day ñëw def mercato bu garaaw defar équipe mam naa jënd remplaçant Kroos ñoom ba léegi amaguñu remplaçant Kroos donc non Liga bi moom man joxaguma suma pronostic léegi parce que dinañ def épisode xam nga joxe c'est trop tôt pour joxe pronostic quoi waaye pour l'instant moom mooy loolu daal man daal je sais pas dinaa joxe pronostic waaye Real mi ma gis foofu non man genre maa ngi dégg gars yi après match Barça wala après match Premier League di joxe seeni avis affaire yooyu mais pour man c'est trop tôt pour joxe moom foo nga seet pour man nag personnellement foo ma joxe xaar toog benn 3 4 5 match sax su ko jaree ma doog a xam gars yi fu ñu toll fu ñu egg quoi xam nga. si. mais nañ jàll si Premier League bi ngeen Premier League bi commencement bi niveau. meilleur championnat du monde. bu ñu sonal génnal foofu Premier League niveau. génnal foofu. c'est diamétralement opposé waxuma la ay La Liga Serie A ñii Premier League. Premier League amul ban niveau. championnat bu dàkk ci kaw suuf bay. waaw mën naa gën a neex waaye espagnol yi mën dàq football anglais vraiment espagnol yi fu ñu jàpp anglais yi defal leen bagage door yu métti lañ leen dóor. jamono jii ni toll nii 2025 saa yi man Serie A ak Liga laa war a teg. moo dëgg Serie A kañ lañ gën a génn Italie jël dara. waaw mais dernier 5 ans yi saa yi Europe. Conference League Europa League c'est vrai. Conference League Conference à Roma Inter ñaari yoon final Inter. loolu lay Ligue des Champions saa Serie A moo xamuñ dara. Serie A moo tax mënuñu am 5 équipes. mais yenn saa yi nii moom. saa yi mënuñu am 5 équipes jamono ji moom La Liga ak Serie A fii laa ndax même su wàllum football bi ngeen di wax sax léegi Serie A daa am ay petit club yoo xam ne dañuy teg football bi. dañuy teg bal bi di football. mais niveau boobu xanaa doo seetaan Serie A. non ba mi ay Como saa yi teg bal bi di football. Como soo ko yóbbu Liga daare lay jël. Como soo ko yóbbu Liga daare lay jël. daare La Liga 3 ñetti équipe. Barça Atlético Real. soo ko jëlee yeneen équipe yi jël di dem Europe di la joxe Atlético Madrid jël na fi Europa League 2 fois. 6e Como xam nga. Sevilla jël na fi Europa League 4 fois. Villarreal jël na ko fi. mais loolu amical la waaye loolu. Italie daal su fekkee ay nañ fexe ba am 5 équipes Champions. fii ak amuñu ko nag xamuñ dara. chaque année Italie wàccoon na fi bi am ñetti équipe. Italie niveau bi des na de. des na nga foog par rapport ren de saa Italie problème d'organisation lañ am fédération bi xamuñu dara.
duñ investir ci jeunes yi seen équipe nationale bi xamul dara ñoom maanaam problème interne la ñu am yu dul jeex. mooy problème bi waaye championnat bi pour seetaan moom Premier League moom moo dàq seetaan mais su dee mën moom. espagnol yi duñ mën a maandale maa moom niveau bi dafa kawe. quand même yàlla. niveau bi dafa kawe de. mais nañ wax si big match bi gayen entre Arsenal ak United gayen Arteta xarambool. non man am na ku ma ne démb waaye Arteta moom xanaa formé wul si Guardiola moom Guardiola diamétral pas opposé di Arteta temps yi day teg 11 heures si ginnaaw bal bi di xaar di défendre contre-attaque benn occasion lay am di dugal ay corner ay non man Arteta jaal na ma mais waxoon naa leen man United jarul xaasi dara de non mais United dem moo football moo football match bi non mais l'essentiel c'est de gagner Premier League loolu la quoi non moo United duñ laaj après kan moo la jouer mais kan moo gagner la ñuy laaj c'est Manchester United li ma la ñuy wax rek foo koy xaaree du ñëw moom soo xaarul nag dina egsi c'est nag waxoon naa fi keroog si laa bi ñu ne ma non ren moom dinañ def fala parce que coach bi dina am chance et tout affaire mais gars man niveau bi ma gis nii dafa kawe de waaw gars yi Manchester United pour man ren pour man ren non Liverpool day ñëw ren dinañ amélioré bu baax ren waxee nag même yeneen équipe tamit Liverpool pour man moo nar a wàcc United moom dina amélioré pour man du ma waxagul mbaam ban lan lay jël. loolu moom jarul sax wax Europe moom dina fa dem. incha allah man Tottenham bii rek. incha allah moom gis naa ne mais Tottenham il joue très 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 bien. seen coach bi ay coach bi ay mais bu dul loolu seen milieu terrain. coach bi non United kii Tottenham coach bi ay coach bi. Frank coach day def différence. Bentancur fu muy xaaree. waaw léegi kii waxal ci kii. match bi Arsenal United yow noonu say affaire yi. bon bu dee Arsenal United moom match bu neex la woon de saa yi mais Arsenal nag yaakaari woon noonu nii la ñuy def quoi saa yi mais benn affaire moom wax naa ko gars yi foo ñu pour man kii Gyökeres waru woon départ quoi ndax xamagul déjà amul entraîné wu lu bëri ak équipe bi gars yi xamante wuñ bu baax moom déjà précision bi entraîné wu woon ndax Sporting Lisbonne dafa bëggoon jóge daan woon entraîné ak seeni coéquipiers ak ñoom seen daa nga mi ngi toogee yegg si Arsenal ñoom benn style de jeu leen am te Gyökeres moom ni muy jouer moom dem ci ginnaaw défenseurs yi comme vrai attaquant quoi te Arsenal amagul style de jeu boobu war nañ ko mën a dugal par nànk quoi au lieu que première journée déjà fat dugg déjà démb nekkoon ci jeu bi ñëpp xam nañ ko gisul quoi te Man United nag tamit saa yi jéeneen de def nañ ngan ni mu match mais loolu nag lañ leen war a reprocher nag war nañ mën a gën a efficace c'est vrai nag Arsenal moom seen défense bi moom boo mun naa ni c'est la meilleure défense de Premier League donc du yomb quoi pour dugal leen soo leen jekkoo moom waroo leen baal mais Man United bii wax naa ko fi keroog saa yi ne ñëwaat niveau ndax déjà pour man Bruno Fernandes foofu la war a taxaw def ko Ben Çalhanoğlu jógee 10 ñëw 6 ñëw moom ak soit mu doon Ugarte wala mu doon Casemiro saa yi nekk foofu di séddale quoi ndax am na ko quoi am na vision de jeu bi léegi na bàyyi ñee nekk si kanam ndax am nañ benn trio bu tàng démb gis nañ ko saa yi Cunha tuuti des mu rey défenseurs yi même booy mo Mount mi ma war football Mount lu fay def non Mount pour man nag xaaral pour man nag saa yi foo ñu su ñëwaatee niveau indiwaat confiance bi mu amoon jamono yi Chelsea 2021 2022 pour man na mën a ñëwaat quoi ndax déjà dana war a sóoraale coupe du monde bi muy ñëwaat pour man dina jéem a def dara quoi te foofu mooy position foofu mooy place am grand porteur mu doon jouer foofu moo doon place am prédilection quoi foofu la doon jouer te gëm naa ni tamit dina ñëwaat. non mën na ñëwaat de pour man moom mën na ñëwaat quoi. parce que jeune la ba pare. Manchester dem def nañ ngan di mas pour dire vrai moom wax dëgg si yàlla. dem moom possession bi tout joué nañ peut-être dañoo amul chance rek d'après man mais suñu continuer si même rythme xaw ma ndax nag dinañ ko continuer mën nañu am dara quoi. mais CJ yow sa ñaari gars yi Bruno ak Casemiro ñoo rajaxe ñoo. mais waa yow mais du gars yi xamuñ fu ñuy. mais milieu terrain Arsenal xamuñ fu ñuy taxaw dem. mais man looloo gën a tax ma naan Man United bii dinañ ñëwaat quoi ndax
déjà soo xoolee Casemiro daaw pré-saison bi bu ñu doon soog a yegg si yaa ngi fàttaliku gars yi naan ay kebab baaru nit indi biir bi waaw Casemiro ren daa indi forme te ren nu mu ñëwee saa yi beneen niveau beneen affaire saa yi xaw ma li ñu ko jox xaw ma entraîneur bi ban entraînement la ko jox quoi pour mu def mais saa yi ren moom gis naa ni Casemiro ak Amad Diallo surtout Amad Diallo su nekkee ci LB nga teg fa Amad Diallo mooy mu saa yi pour man dañoo nar nañ déggoo ñoom ñaar c'est vrai que nag mënoo leen teg ñoom ñeent ñëpp ensemble ndax sinon day trop fancy. waaye yow ma ne la saa waay na toog ban Sesco day xaar Sesco day xaar mun na xaar. xaw ma lu ñu jël ay 70 millions mais wuyu ma day xaar wuyu ma Sesco day xaar mais na xaar kon ni ma wax ak Gyökeres rek na xaar mais moom su duggee dina rajaxe de leer laa la wax de moom suñ ko mee non suñ ko mee temps de jeu rek suñ ko mee temps de jeu dina def bagage soo amee Cunha si kaw am Cunha ak Mbeumo dañuy fubal ndax ñoom dañoo tàmm Premier League voilà man United mercato bi ñu def man ànd naa si tax sooy jënd joueur da ngay jënd joueur yi man championnat bi Cunha daaw saison bi mu def ak Mbeumo ñoom toj nañ yàgg nañoo toj Premier League yaa ngi dégg Amad Diallo moom titulaire la moom day fubal ndax moo leen daax fubal Amad Diallo loolu affaire bi doo ko teg bis piston nag loolu affaire bi ndax moom su non pas piston de ci kaw laa la wax de piston kii nga Mazraoui nga fay teg Mazraoui côté bii door ko côté bee xam nga démb Dalot moo joué piston après moom moo génn Amad Diallo dugul joué piston non Amad Diallo warul joué piston man d'accord ma loolu même ci match pré-saison bi Amad Diallo offensivement il est trop fort pour jouer piston donc il doit jouer 10 mais Mbeumo kon du joué comme boobu non Mbeumo day joué da ngay teg Amad Diallo à gauche teg Mbeumo damay teg Amad Diallo à droite teg Mbeumo à gauche nga teg kii ci kaw Cunha ci kaw loolu mën nga ko jouer ndax Mbeumo moom fépp lay football moom kii nga teg Mazraoui piston droite teg Dorgu piston gauche Dorgu moom joueur la moom Dorgu joueur la teg Bruno ak Casemiro si digg bi équipe bii moom soo ko tegee moom day am dara leeni Yoro mi ngi ñëw waaw Delict moom daa ma sa aay moom ay blessure ko ma sa sonal mais su gisee moom sa pocket Gyökeres moom ne non Gyökeres dem ay réel ma def troisième défenseur bi kan lay doon Gyökeres mënul def passe maanaam jël bal bi fii passe ko non mais il faut le comprendre quoi nag c'est vrai que nag man gëm naa ni narul def lu bëri narul def ngandim saison mais il faut le comprendre que amul temps de jeu amul kii mën na def saison de saa yi Lisandro signaté nga laal Lisandro Delict yow li nekk ci championnat United nañ fexee jël Donnarumma United nañ yi fexee jël Donnarumma su ñu lee Donnarumma United yi dinañ mais balee ba nag gars yi ñu balee ba mënul koo jël ndax Donnarumma pour man baax na waaw Donnarumma moom jël kii rek la moom yéenewuma ko mu dem yow am nga Mainu looy doyee balee ba Mainu su ñëwee day fubal Mainu su ñëwee day fubal Mainu temps yi daa yëg boppam non Mainu yëgul boppam Mainu day fubal Mainu grand joueur la non United moom gëm naa ne ren moom surtout suñu jëlee Donnarumma maa ngi dégg ñu naan ñi ngi si Donnarumma moom il joue bien non loolu lañ soxla nag kii parce que gars yi bàyyi leen dem ñu ko testé ndekete tanewul Onana non gars yow yëpp Onana rek mais yow bàyyi leen dañoo yëpp Onana rek dañoo yëpp Onana rek mais Ada yow 6-9 de 6-9 yow noo gisee bii bi saa yow noo jàngatee bii bi saa pour man góol bi tamit nu def noonu pour man non bii moom góol mënu si dara d'après man quoi loolu nga gis man nekkoon Donnarumma day tëb jël ko nice. man jàpp ne mënu si dara quoi jusque xam nga gars yi la xasee nennu rek jeex na quoi. lu ñëw la gardien day def football moderne gardien day def différence. loolu man loolu laa xalaat quoi. non man nag ni ma ko gisee mooy sa surface bi goal bi maanaam sa surface sa kër la war a doon quoi foofu yow yaa xool lan yow yaa bëgg ku bëgg a dugg na ñëw ku bëgg a dugg na dem yow yaay pousse joueurs yi défenseur bi comme Saliba ni ñu ko giyee noonu. foofu yow yaa ko war a jaay doole su ko jaree sax saa yi nga dugal ko percute kon gars yi ni ñu doon def saa yi jugee fii sama kër la saa yi jugee fii saa yi affaire yooyu du fi dox mais saa yi mais nañ wax de dëgg Saliba nu mu def noonu pourtant suñ ko sifflé woon kenn wax dara de suñ sifflé woon coup franc saa yi foofu kenn wax dara de ndax nu mu def c'était limite mais Arsenal yu noonu lay dugalee de moom ñoom loolu mooy seen style quoi mooy loolu léegi nañ wax ci Tottenham comme que suñ gaayen instant demoon na di supporter wala boog waaw di support Pamada mais yow fi ngay luxusee billet war nga ñu ko wax de non affaire moom mooy loolu xam nga lijjanti rek saa yi léegi daa am ay link ay lépp saa yi link rek link yi bokk non force la loolu force la il faut que ñuy dem sax xam nga di jox gars yi di mën a xam li xew si pelouse yi
yenn détails yi si yooyu dañ ciy job ñun ñëpp mënul ñàkk temps rek mooy am c'est que juste dama leen xaw a ëpp tuuti temps rek mais après gars yi pay dem incha allah dañuy dem c'est-à-dire ma si support suñu sénégalais players yi. Tottenham door na Burnley. waaw 3-0 waaw. quel Tottenham quel Tottenham. ah début saison bi macha allah de. tey nañ fi pare waroon Tottenham maa dem ñaanal leen keroog xam nga. ñaan yee dal quoi ñaan yee dal quoi. ñaan yee dal mooy 5 ñu doon Paris ñaan yee dal laa la wax. du ma ne déedéet de Tottenham nag genre début saison moom commencé nañ ko de ak fort kay xam naa nag dañoo am confiance quoi si côté joueurs yi et supporters et tout c'est gëm nañ ne dinañ am dara quoi. et que am nañ effectif bi tamit bu ñu ko mën a defee pour man juste constance lay laaj. Tottenham moom seen problème mooy ñooy yëkkati rythme ba nga ne noonu la après ñu wàccee waat ko mais man li ma gën a kii Pape Matar Sarr quel jour am nañ jour de kon li ñu doon wax sànq rek milieu terrain mi ngi si ngan di forme. seetaan naa ko jeune 90 minutes yoo xam ne nii marqué na pressing si suuf tamit bal yu bëri récupéré na ko passe bañ ñëw ba sa passe dernier bi moom moo def passe bi. so Pape Matar Sarr moom. grand jour la jusque lu ñu koy wax mu kon ñun Pape Matar Sarr bi ñu doon seetaan bi mu doon joué si boy équipe nationale bu ndaw bi Pape Matar Sarr moom day dugal su tegee coup franc dugal Pape Matar Sarr boo xam ne nii il ose quoi. benn mu wekk la def passe décisive yooyu noonu saison bi gëm naa ne loolu la indi quoi parce que mi ngi am benn volume de jeu si kanam joué si kaw indi dara et que xam naa ne dina def dara quoi confiance su ñëwee rek incha allah dina def dara et que c'est l'essentiel quoi beneen mooy Richarlison nga xam ne ñëpp ñu ngi koy xaar. ñëpp xam nañu attaquant la démb dugal na ay bii extraordinaire macha allah. est-ce que narul nekk bii de saison saa bi. et que bii bi jour yëpp a ko laal nag jour yëpp benn par benn ba mu egg si kaw ñu soog ko dugal mais Kudus Mohamed Kudus kenn du moom et que moom kese mën na leen yëkkati. loolu nag mooy niveau c'est yaakaar naa ne futur ballon d'or Afrique la quoi. parce que xale la il joue très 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 bien. wan da lay wekk ba pare dafa am confiance si li muy def. c'est loolu mooy jour quoi amul benn complexe et que yaakaar naa ne moom dina def saison feu et flamme jusque là ce qui est regrettable mooy ñoom li ñu demul Coupe d'Afrique sinon saison bi waroon na def nga ni saison mën na bokk ci Ballon d'Or yi mais Kudus actuellement Afrique doo lim 5 jours génnee ko ci top yi de techniquement il joue très bien. match bi nag neexoon na man li ma ci kii rek mooy Tottenham seen supporter dañoo desee chaud quoi par rapport ak Chelsea stade non mais xam nga Tottenham dañoo jóge ci ay déception amuñu espoir. du loolu mais des na quoi saa bi mooy loolu. mais du loolu xam nga Chelsea ak Tottenham seen différence mooy fans Chelsea ñoom born and bred maanaam foofu leen juddoo foofu leen yaroo te dañoo yàgg supporter Chelsea. Tottenham nag ñoom ñu ci ëpp ay touristes la quoi. ñuy dugg foofu ndax ñoom. foo ñu rek war a récupérer xaalis bu ñu spend pour construire stade boobu quoi. loolu tax léegi dañuy woote ay touristes yu bëri pour di leen jox ticket yi bëriwul ay vrai fans quoi benn côté rek. true. noonu la fa demee après seen coach bi nag il est fort système non ko moom day football quoi moom système jeu day am quoi. mais naka sa interaction ak kii Pape mujj ngeen kii wala. waaw Pape Matar Sarr moo demoon naa seeti ko seetiwaani mais nag moom moo gënoon tax ma dem pour support ko bi ma demee. premier temps am nañ benn interaction rek nee naa ko waaw mais bro moyen bi et tout mu ne ma after mais xam naa nag deuxième temps bi peut-être ak fatiguement bi amuñu sens su def benn accrochage de ce fait mu dem quoi. non mais dinañu gisaat. Kudus moom wax ko Pape Matar Sarr kay gisoon Pape Matar Sarr xam nga. dinañu gisaat c'est bien moo jënd dafa cher. xam nga benn yoon du ma la photo dañuy jox ma yooyu. xam nga du ma la photo de. ñu ngi noonu mooy dañ ko kii ñu koy wékk fii. xam nga yéen ñeen a tax ñuy kii quoi. non mais next time sax moom xam naa fii lay ñëw toog. fii ngay ñëw toog waaw parce que ñun moom. non balaa ñëw invité Pape ma dañ may invité El Hadj Malick Diouf. waaw El Hadj Malick Diouf foofu mu ñëw toog fii. Diouf dañu laal ay xasida Diouf keroog waxtaan nañ Diouf keroog xam nga cant yi ñoo doon teg waxtaan nañ di yàgg moom nee na ma amul benn problème moom dina si jàpp ni mu si mën a jàppale nee naa wax na xoolal mas kii bi West Ham ñu dinañ ñëw su gisee drapeau bi rek mu ne ma mu ne ko waaw soo gisee vidéo bi rek jàppal na mooy loolu noonu. non di nga ñëw fii toog ñu waxtaan naa segg café Touba beeg yëpp dawal. lépp kay lépp ci la. mais Pape Matar Touba laal bañee kay na gën a kii rek amul ñu ngi sa ginnaaw quoi gën a liggéey. non équipe nationale bi ren moom mi la terrain dina tax moom mi ngi si quoi temps yi moom. non macha allah kay. non yow mais début saison bi moom su ko continuer moom wóop.
saa yi moom temps yi dafa jël affaire yeeg fu la quoi mayul dara. oh na yàlla. dafa mel dafa gën a gagner confiance quoi. par rapport coach bi moo ko jox clé. voilà coach bi daa am confiance si boy bi nag. déjà après le fait que daa xam joueur bu am talent quoi. Pape Matar Sarr talent moom kenn mosu koo nattable li ñu doon casse kay mooy. moom nonchalant bi. waaw ba pare jomam ak fulam ak mu jël ses responsabilités quoi. par exemple yow soo waree dóoral soo waree paasal soo waree dribbler quoi bul am complexe kenn si milieu terrain parce que yéen ñëpp at the end 11 players la da ngay def li ngay def soo doxul gars yi génnee la soo doxee tamit gi pare saa yi nga testé mu jàll. Lamine Camara loolu mooy secret fu mu toll day bàcc. su waree dóor day dóor su waree def kii day dóor gisoo. moo tax ñu naan keroog ñu doon wax ni Lamine Camara foofu la leen rawee. quoi mentalement moom il prend des risques quoi kon Sénégal England gis nga ko. day ñëw ba si digg axe bi récupérer bal bi tourner gauche droite def passe. amul problème non su jàllul ñu xam ne football la su duggee beneen yoon nga defaat. mais il faut prendre des risques. Pape Matar Sarr loolu rek la ñuy xaar si moom Pape Matar Sarr bi ñu gisoon nga xam ne coup franc yi da koy teg laxas ko. dóor yi fu mu toll dóor mu dugg c'est loolu mi ngi si yow ba léegi parce que talent du réer. lenn kay la ñuy wax ndax physique baa ngi fa wala dara c'est instant physique baa ngi fi kon prends tes responsabilités su dóor jotee dóoral su lépp amee coup franc sa xëccool dóor day dugg après jeex na ça passe. mais noonu gisee kii nag Liverpool Bournemouth CJ. noonu gisee Liverpool nag. match boobu moom xamoon nañ ne dina tàng dina yëngoo ndax Bournemouth saa yi ñëpp ko xam saa yi depuis saison daaw lañ mën a wax. mi doon gérer day teg bal bi di football équipe bu mu munti dajee nag saa yi moom yoonam nekk si day football. te niveau saa yi ndax déjà nga ñëw di football Anfield ñu ñëw rawee la deux bii nga ñëw récupérer saa yi loolu du yomb mais Liverpool bii nii moom des na quoi des na moom wax dëgg fa yàlla peut-être li fa Gravenberch nekkul woon ndax Gravenberch ñëpp xam nañ mooy téye seen milieu bi. mais saa yi def nañ ko quoi Liverpool des na dinañ xool ba xam dinañ woo seen défenseur bi mu nar a jënd gay yi bu Crystal Palace ndax yaakaar naa ne moom su fa ñëwee moom saa yi Liverpool bii du yomb te téede su gay su ñëwee foofu. man Liverpool moom man sowuma si ñoom man. mais war a jënd ay défenseur dafa am 3 départs. 3 attaquants yu dem. Diaz. Jota. mais am nañ yeneen 3 attaquants saa yi. mais est-ce que non Liverpool dañoo jënd ñaari attaquants comme ñaar war nañ koo jënd pour man nag ñoom ak Bayern ñoo bokk problème ñoo jaay seen attaquants yi. mais non mais pour man nag saa yi gars yi li ñu dul sóoraale mooy yàgg naa ko wax ci live bi sax waxoon naa keroog gars yi dañuy lim ay Salah ay Ekitike Vries ñu nekk ci kaw ñëpp mais dañuy fàtte Federico Chiesa quoi Federico Chiesa déjà moom moo leen génne ci match bi. mais c'est vrai que dernier 2 ans 3 ans yi moom doxul kon ni mu ko waree mais moom tamit kon li nga wax ci Pape Matar Sarr rek talent baa ngi fi ñëpp ñuy fàttali ko 2020 2021 saison bi ñu defoon ñëw ci Euro bi tamit ngan nim Euro la def te ay blessures yi xaw ko yàqal mais yenn saa yi nii daaw déjà mënoon na jouer lu ëpp lu mu jouer daaw mais xam nga rek amuloon confiance. mais gars yi entraîneur bi dañoo xaar mu ñëwaat à niveau quoi surtout physiquement te gis naa ni moom yenn saa nii moom physiquement il est prêt dañoo foo ñu xool ba xam mentalement il est là ou pas xam nga te su fekkente ni mentalement mi ngi fi beneen place la pour Liverpool bii nii. ndax déjà yaa ngi ak Gakpo yaa ngi ak te moom mun na jouer côté droite mun na jouer côté gauche te gars yi tamit war nañ sóoraale beneen boy bi peut-être narul am minutage peut-être fin saison mais Ngumoa peut-être fin saison la nar am minutage. non Liverpool foo mu jënd attaquant par force dafa war a jënd attaquant mënoo perte ñetti attaquant. waaw ba pare jënd ñaar yoo mais jënd benn yow nga foog non foo mu jënd attaquant par force dina ko jënd. non da ko soxla su mënul jënd Isaac tamit dina jënd keneen. da ko soxla. te dina soxla nañ beneen défenseur. parce que Konaté temps yi dafa yabaate. c'est Van Dijk temps yi paa la daa jëm. dégg naa am paa Van Dijk moom temps yi day maye Van Dijk temps yi day maye carrément moom. Konaté moom tamit xaw ma Konaté affaire xaalis bee ko sonal xaw ma moom problème contrat bi mu amoon ak Liverpool moo tax mu commencé yabaate. ñoom ñaar yëpp dañuy maye Virgil daaw def na nga nim saison. waaw daaw def na nga nim saison lu tax léegi ci benn période 3 mois lépp war a mun a changer. non gis nañ ko keroog ñoom ak Crystal Palace moo yàq match bi.
Konaté démb kenn xamul lu mu fa football. Konaté bi yëpp moom la yëpp moom. non Konaté moom daa yabaate moom. waaw mais dañoo Liverpool. waaye Virgil dina naan ay yow paa jaay ngay joueur am nga xaalis am nga contrat Adidas bu bees jëndal attaquant jëndal Isaac su Isaac mënul ñëw Isaac sax man gëm naa dina ñëw parce que moom pare na si Newcastle. Isaac day ñëw waaw. Isaac day ñëw Definitely yaa jëndal benn défenseur niveau mondial yaa ngi dégg parce que Gomes mi lii du remplaçant yaa ngi dégg. il faut waaw jël neen kii booy Parma bi. booy Parma ban. mooy kuy Inter bëggoon a jël rek. waaw jël nañ ko 18 ans la am nag. non waxuma booy ay booy 18 ans benn défenseur niveau mondial boo xam ne. mais gars yi ñuy. dina ko mën a booy boobu muy nar a jël nekk. waaw mais kooku 18 ans la am xale la. niveau neef xale la non xale la. nañ jënd benn défenseur niveau mondial bu établir boo xam ne. su fekkee Konaté doxul Van Dijk doxul waaw ku mel ne Guéhi baax na. ak Guéhi ak Isaac moom gëm naa da ñëw mais suñu jëlee ñoom ñaar moom Liverpool poste waaye nag man gëm naa ne. mais Isaac quand même compliqué na de. ren Premier League bi gëm naa duñ ko jël ren Premier League. non ren moom Premier League bi non ce après sera dinañ ñëw seen prédiction yi. non Premier League moom ren ce sera très disputé pour man. ce sera très disputé dina metti de. xam nga koy jël mais champion dëgg ngay doon. waaw mais Liverpool daal boo gis nañ koy mais Bournemouth tamit ñoom chaque année ñoom dañuy ñëw def championnat bu baax mais gars yi duñu wax si ñoom Bournemouth tamit équipe la ñoom chaque année dañuy sonal équipe yu mag yi waaw ñoom dañuy sonal Iraola moom nga coach bu mag la quoi gars yi foofu ñu commencé di ko reconnaître quoi si bon yeneen match Aston Villa Newcastle 0-0 loo wax si kii rouge bi pour yow rouge la wala bien sûr dernier défenseur loolu tamit sax waxaale mais match bu neex la woon de même bu dee 0-0 la jeexee moom saa yi amoon na ay occasion à droite à gauche même 10 contre 1 sax saa yi ñu ngi ko doon dafa serré woon serré woon waaw mais Newcastle gain mais loolu moo leen manqué woon 9 moo leen manqué woon Newcastle joueur yi ñu bëggoon jënd yëpp ñëwuñu ñëpp leen sànni fële ne non bëgguñu faa dem affaire bi nag saa yi gars yi sóoraale ko mais Nottingham mooy jënd ay joueurs nag joueurs yoo xamante ni yo aay leen te gars yi xamuñu leen bu baax quoi Nottingham mooy def mooy rajo mercato mais Nottingham moom Chris Wood gars yi Chris Wood attaquant hot take of the year Chris Wood meilleur buteur de la saison. ren te Alan nekk fi maa ko wax fii nii tey la lan 18 signé leen ko Chris Wood meilleur buteur de saison. Alan daaw blessure rek c'est daaw xalaat doxul Sénégal li jël daaw Alan saison nee nañ saison bi ñu wax baaxul te am na plus de 20 bi te xoolal te moom daa blessé na Alan moom loolu moo ko yàgg sonal ay blessure ren tamit dina ñëw blessé Alan daaw kese la fi blessé bi mu ñëwee City daaw kese la fi blessé daaw tamit seen première 2 saisons Dortmund ay blessure moo ko doon bi mu ñëwee City ak léegi daaw première saison tamit ay blessure ñoom bu dee ay saison waaw première saison saa ay dugal 50 bi mais soo xoolee nag daaw City tourné wul lu mu war a tourné tamit de loolu da ciy joué quoi. waaw loolu moom da ciy joué quoi. mais ren suñu ñëwee ñu tourné dëgg. bon le fait que nga am benn Marmoush tamit est-ce que Marmoush ne nangu di toog ay 2-3 matchs ci baa Marmoush ak Alan mën nañoo ànd di football. mais mën nañu ànd day football elle day football. mais da ngay sóoraale saa yaay ki boy Oscar Bob. non Oscar Bob saa yi. City daa war a jaay Oscar Bob kii nii sama boss. yaayam la quoi Oscar Bob soo xarit maa la koy may Oscar Bob nañu jox nag ay ticket xoolal vidéo bi danga ko joxoon ne ko xoolal wax ko ci anglais jox ñu ay ticket kii la Gambien la nga Gambien nañu jox ay ticket bopp di Gambien nga Gambien la Gambien plus mais Norvège lay joué nee na xoolal ñëwal Gambie nag nga joué Gambie sama mbokk Gambien yi dañ laa soxla non na ñëw jox baa mi si bo comme ni Sénégalais yi def parce que Oscar Bob su demee Gambie beneen stade dina bëgg dem après équipe Gambie bi mën a concurrencer ak bu Sénégal what's up. So Oscar Bob, please come to Gambia and play for Gambia teams. Maybe with Norway is good, but at least come to Gambia. So mais Gambia mënatu fa jouer parce que c'est ay match officiel ak Norvège. Sorry. mais au moins na supporter football Gambia. So mais City moom war nañoo jaay ay joueurs yu bëri City déjà Guardiola moom mosul bëgg ay effectif yu bëri joueurs moom bëggul loolu. mais yéen nekk ay xale. su ko defee ñoom dañoo war a jaay war nañoo jaay parce que am na joueurs yoo xam ne moom mooy loolu. fee nañ ba kon ay Phil Foden war nañ ko jaay. non Foden loo koy jaayee moom Foden loo koy jaayee. Foden sax mënul Foden su si nekkee mooy joueur bi ndax football si kii yëpp ko jaay ci digg terrain yi saa di ko. Foden pourtant baax na City su doxee dina dox sax parce que moom mooy dox de
dafay bëri fan si de non Foden moom City gars dañoo yi jaay dañu Foden ko moom Foden nekk ku ñuy jaay sa gars yi nga ko bëgg de. mais City dañoo bëri joueur ins bi dañoo bëri Bilaay. surtout milieu bi Si, si. yor nañ milieu bi 10 milieu attaque. terrain milieu bi attaque. lu ñu doy ay 10 milieu terrain waaw yow Ah, mooy nañ gars yi wàññi. mooy loolu ku mel ne Bernardo Silva mën naa dem gayen mu nga am dara Bernardo pourtant itam annoncé Kaan, woon nañ mais def na kii am annoncé woon nañ ko fi Kovacic mën na dem xam nga Kovacic moom moo war a dem. waaw moom Kovacic mën na dem ndax gars su yi demee défenseurs beneen yi ku mel équipe mun na ne nekk Gundogan titulaire. Gundogan mën na dem Moom Akanji genre kii comme que ñoom jot nañ ay boy yu bari dañ defarwaat rek pour man Gundogan jeexal na quoi d'après man Hein? war na dem mu lancer waat feneen quoi. ah moom kay daa war a nekk entraîneur rek. Yeah, ndax def na xam li mu nañ waroon mun na def nekk quoi. entraîneur mun na Yeah, dem def na li mu kii rek. waroon def quoi pour man. non war nañoo kii de war Yes, nañoo jaay ay joueurs vraiment non Gundogan Def na moom dañoo ren bëri. moom sax xam nañ narul jouer lu bëri sax ndax ñu nekk ci kaw moom Tijani Reinders quel joueur Tijani ah Reinders moom xam nañ ne grand joueur la Tijani waaye gars yi ñoo dafa mën ñàkk football. Milan ñoo ñàkk fayda rek dafa mën football. Milan kay saa yi Milan si xamul boppam ñoo yab nit ñi Milan, Milan. joueur boo xamante ni jamono ji 100 millions la war a jar saa yi ñu koy jaay 50 millions kenn xamul mais ah, quel ouais. joueur ñëw rek bokk même ci FIFA World Cup bi nii jàlle tamit saa yi ñu ko doon xool moo téye milliers yi saa yi di def ko neex si. ah bon mais City mii ren mii moom dina sonal ñu bëri de City Wolf la dóor nag de non City dina sonal bu dee gars bu yi. dee match bii nii match bii Non, jàlle City- City kii di City City ñooy borom Premier League oui mais surtout attends loolu, mais c'est surtout vrai loolu. c'est vrai nan la Dis-moi, rajaxe fii mais li nga wax kii ni di kaamil City la de City mooy borom Mais- Premier League. mooy mais kii borom di City Premier ak kii di League, Tottenham jarul secret bi juger la ci xam match bi jàll même si doxul sax day accroché wu xoolal daaw. City ñëpp xam nañ ne doxul mais mais non accroché mais na. yenn saa yi nii City man kon ni ma ko waxee rek de saa yi ndax fin saison seen problème moo nekkoon Rodri quoi mais fin saison bi amoon nañ benn déggoo ba di mën a jouer sans Rodri même su yenn saa yi nii même yenn saa yi nii blessé na mi ba septembre narul jouer encore gëm naa ni ren dinañ def nga nim saison dinañ sori quoi ndax yenn saa yi nii maîtriser nañ affaire yi di jouer sans Rodri wala avec Rodri du def différence du am différence mais kii looy wax Chelsea nag Chelsea ak kii Chelsea kan la doon jouer sax Crystal Palace Crystal Palace waaw voilà 0-0 mooy loolu Chelsea mii gars yi na jóge si champion du monde keroog ñu ngi dóor Milan dóor yu métti ñu foog ne dañuy ñëw rajaxe gars yi mais ana Jackson gars yi Jackson suñu il est où Jackson gars suñu joueur bi. yi mais surtout loolu, mais waaw. Jackson ana mais moom? nag Chelsea moom comme li may wax ñoom am nañ effectif en ren am nañ effectif bu mag a mag moom kenn du ko expérience kenn du ko expérience. naataame tamit am nañ attaquant gars yi ñun lu ñu support Jackson tamit ñoom am nañu attaquant ah. pour dire vrai c'est que bëri na ah Joao Pedro moom démb def mais waaw démb mooy doxul loolu. c'est que Chelsea Jackson bien vrai que ne joueur attaquant mënu ko de mais lenn mooy problème bi finition bi mais li mu doon apporter Chelsea peut-être mën na manqué du ma ne nag dina leen manqué mais mën na peut-être mu manqué parce que moom moo doon jouer Parma parce que Jackson foo ko fekk moom dafa kii yëwan si kii quoi si énergie am Ouais. day marqué pressing bi day dal ba pare en plus saa yoree bal bi day def passe moom ba pare talonnage yi fépp lay génne il est très bien joué au pied so peut-être finition yi rek la waroon liggéeyaat ba pare acharnement bi bëri si moom xam nga pare saa yow ni ki ñëpp suñuy jóg di acharné wu si yow lu ndaw loo def gars yi yuux waa Jackson lii lu tax mu raté si côté bi am na ñuy raté pur mais duñ wax loolu Chelsea nag peut-être seen choix la peut-être mën nañ def bon choix peut-être mën na nekk mauvais choix mais les si lan mooy xew si saison bi gis nañ kii nii Delap bi ñu njëkkoon jënd defagul dara peut-être amul temps de jeu Pedro tamit def fi dara booy brésilien ñun ñëpp xam nañ leen ñoom dañoo audacieux dañuy bëgg tollu fële dóor rek def affaire de jinne bien vrai que ne il joue bien Octavio mais let's see Chelsea am nañ équipe de mën nañ def dara de am nañ milieu terrain am nañ attaquant man leen rek laa leen tiital seen défense mais démb Acheampong géré na de Chelsea Acheampong booy la mais booy la mais léegi booy yor football bi de déjà Chelsea ñoom ay booy rek dafa défense nekk moom foog nga yor joueur bu am expérience bu bu mën a diriger Chalobah kaw gi sonaluñ leen Chalobah dafa nekk British rek nekk London boy Chalobah ñu aal ko aal jëlaat joxewaat de gars yi dañ koy paasante non mais borom baax la nag de Chalobah ni nga koy gisee noonu saa yi Chelsea moom su jëndee défenseur moom tamit Liverpool li ma wax Liverpool sànq rek défenseur de niveau mondial lañu war a jënd loolu kese moo leen manqué équipe bi am nañ lépp ba mu des défenseur waaw ak gardien bi moom parfois mu maye moom tamit bii loolu
loolu nu muy def ba di la dëgg chaque fois. mais bii boobu loolu bii la ah. bii la arbitre bi dafa yeb nit ñi rek comprendre dafa yeb nit ñi rek waaye loolu bii la. mais nee nañ xamal règlement bu bees la tout affaire loolu. waaw parce que nee nañ su xaw ma ban sa géej yi daa jege woon baaraam. mooy mais waaw bon booy bi affaire yi nooy. non di loolu day yàq football sax. day yàq football quoi. vraiment loolu day yàq règlement yu bëri yooyu noonu ak détails yu bëri. déjà ba loolu pare moom bii la. bii su nangoom bii ba match bi ci lay gën a tàng nag saa yi gën a am occasion. si mais non mais loolu. mais noonu lañ gisee Ismaïla Sarr nag temps yi ah. Ismaïla Sarr niveau. démb indi na niveau keroog indi na niveau. non moom depuis la si bi mu demee Cristal ba ñun léegi ñoo ko fi xasoon ba mu ràpp. saa yeew. mais Sarr nag Sarr ñun fu ñu koy xaaree yëpp doon woon ñëw quoi pour dire. voilà noonu la ko demee parce que moom Sarr tamit da nga koy xaar mas importance ñëw muy raté yu con wala muy nelaw. muy nelaw mais Ismaïla Sarr bu dox rek man xoolul kenn Ismaïla Sarr tey jii fu ñu doon tudd ay ñoom Rafinha wala ñu ko war a tudd. pour dire vrai Ismaïla Sarr yow koo xam Dembélé Rafinha ñooñu nga nekkoon seen catégorie nga yëngal ko ba ñëpp ne yëngal na nga ñëw kenn gisatu la. dans les radars nga dem marché noir mais instant yi actuellement ñoo ngi koy retrouver bu baax. parce que il joue très très bien peut-être man soit coach somb la wala dara finition bi ñu doon jooy tamit gis nañ ni mi ngi si travail bu baax a baax so niveau baa ngi fi de instant yi. Ismaïla Sarr moom pour dire vrai niveau baa ngi fi. na gën leen ko ñaan constance parce que dañ ko soxla. Coupe d'Afrique dañ ko soxla qualification coupe du monde yeeg et tout su amee constance man ñun mën nañ jëli lépp lu ñu bëgg. mais nag looloo jar a laaj est-ce que dina constance loolu. li muy fubal fii nii moom temps yi moom Crystal Palace moom temps yi moom comme beneen joueur ko temps yi daa am maturité quoi ba noppi moom moment décisif yi moom day ñëw xam nga génnee si équipe bi quoi Crystal Palace finalu daaw demi-finale finale dafa def grand match keroog super coupe Angleterre bi dafa def grand match. démb tamit contre Chelsea def na grand match. donc saa yi temps yi moom mi ngi nekk joueur bu décisif quoi. si. voilà ak kii beneen match bi. Sunderland West Ham man laaj leen yéen Crystal Palace foo leen ko séntu ci championnat bi. 10e comme d'habitude. non attention ñoom 10e moo leen neex. mais oui ma fii déjà daaw gis nañ seen progression bu ñu am ci saison bi te dernier 10 match yii nii jàll soo calculer dernier 7 match championnat yi jàll ak ñaari match final coupe yi ñu remporté mosuñu perte benn match quoi xam nga. te saa yi yenn saa yi nii am nañ équipe de ndax Wharton nekk si digg terrain bi passe yi muy passe gis nga Wharton lu muy jouer. Wharton grand joueur la footballeur la déjà le fait que suñ naru kii jaay Ajax ak Gueye laay wax nag ndax suñ jaayee ñaari joueurs moom dañuy woye di moom surtout le fait que dañoo war a dem football fii Conference League tamit beneen. non Conference League bi est-ce que kii wuñu leen woon wala. non Europa League waaw ñu wàccee leen parce que problème mais ñoom xoolal xaar leen diggante 8 ak 10 rek diggante 6. 6 non maximum 10e ñoom chaque année 10e la ñuy jël. non ñoom chaque année dernier 10 ans yi moom 10e 15e. mais ren mën nañ ñëw ba 8 quoi mën nañ ñëw ba 8 ren ba 8 ok. ouais parce que commencé nañoo tamit naan gars yi de. voilà ils jouent bien parce que soo tenir Liverpool tenir City tenir Chelsea. war nga mën a def dara même City tamit. même City waaw soo big mais yow la wax si kii la wax si gars yi Sunderland ak joueurs yi ñu jënd yëpp. mais gaa nga ni match seen man seetaan naa seen match bi de contre West Ham sooy xool. West Ham moo xamuñ dara moom ñooñu moo ay yambar lañ. mais West Ham équipe la. mais maa ngi doon xaar feneen ndax ñoom tamit saa yi Paqueta ñëwaat. non waaye West Ham chaque année noonu la ñoom waaye naa la ko wax. West Ham déception sur déception. mais xaaral man El Hadj Malick Sow rek laa si yërëm. attends mais déwén. sérieux déwén seen saison bi baaxul mais daaw jeg seen saison xaw na tene de. waaye dara baaxul fii lañ fi gagné Conference League foog na ñoo si nekk. championnat chaque année déception rek la ñuy kese mais yow soo xoolee no the only good things was El Hadj Malick Diouf that's it. seen match bi waaw. à part troisième bi moom foofu nelaw na waaye après moom. moom day soog a ñëw donc mënoo ko. Habib Diarra tamit mi ngi adapté wu ba léegi daanaka mooy loolu waaye. lan si Habib Diarra kii nekk bokk nga naan. kii nekk si biir Habib Diarra. yow seetaanoo match Chaka moo doon diriger. Chaka moo diriger. Habib Diarra Chaka moo diriger la doxul quoi. après voilà mais même match équipe bi yëpp. non man néew ma Habib Diarra footballul de mais dafa nekk di adapté wu ba léegi. affaire yi mooy loolu day dina ñëw yow li ci comprendre moom bokk na ba pare. moo jëlee ambiance. mais Habib Diarra man daaw dama ko seetaan.
dama ko seetaan Strasbourg. non bokk na. dama ko seetaan Strasbourg waxuma bokk si vestiaire yeeg yooyu de maanaam si biir terrain bi laa lay wax. Habib Diarra dañ ko seetaan Strasbourg seetaan ko Sénégal daaw mën nga ne moo nekkoon meilleur joueur équipe nationale Sénégal. Habib Diarra. Strasbourg nekk seen capitaine seen leader. xam nga soo jógee foofu ñëw championnat bees day jël taal dem. football bon def na match bu baax mais Sunderland dafa mën West Ham. donc waaw mais Sunderland dafa mën West Ham ñooy yem ñu xamuñ dara West Ham. mais Sunderland problème mooy. te West Ham chaque jour décembre su jotee. oh my god. mais ba gars yi dem Coupe d'Afrique. mais lépp mën na xew de. saa gis nañ ko fi ak Leverkusen xamante ni daal Boniface ay kii Tapsoba ñoom ñëpp. mais ñi dañoo bëri quoi dañoo bëri. équipe bi yëpp soo waaw ay Dingra bi ñoom ñëpp africain lañ. ay africain lañ ñëpp mais Habib Diarra moom ay Sadiki Habib Diarra man dama naan à part moom sax dama naan équipe nationale Sénégal moom kese moo xam place titulaire bu officiel. non moom. kay ma wax la Pape Thiaw fooyowul sax Habib Diarra. non Habib Diarra day fubal par volume 2 heures. day fubal Habib Diarra day te fubal. Habib Diarra man li ma neex mooy milieu terrain moom dafay dugal audacieux day dem jëli ko dugal yi. te muy fépp nag. te muy fépp man loolu la ma neex moom du sonn. non Sunderland yenn naa leen ñu toog Premier League comme que ñoo. non dañoo nar a dinañ toog kay. dañoo nar a toog léegi Premier League kat chaque année kuy ñii yéeg ñooy wàccaat. non ren nga xam nga ka mooy wàcc Wolves Brentford ak. kenn entre Burnley ak Leeds mais Sénégal mi ngi defal bagage waa South Soudan xanaa yow yaa fi nekk di supporté yow moom Sénégal dooree moom soo pare dañu lay taaj fii nga jéggalu sénégalais yi yow mi waaw baax na Sénégal mais basket lu rëy waaw en tout cas Sunderland bi ma gis nii day maintien ñun kay dama xamul ndax si dinañ dem premier tableau bi bon même dinañ maintien mais Sunderland man soo bëggee dégg de moom côté gauche tableau bi sax laa leen gisee ban côté gauche non man foofu laa gis saa yi ci suuf. West Ham la dóor West Ham booy doo ko yomb na. parce que ñoom lii seen avantage mooy dinañ sonal équipe yu ndaw yi équipe yu mag yi ñu naxanteeg ñoom. man West Ham man li ma jaaxal ñoom dañuy jënd ay joueurs yu teg xam nga ñoom soo xoolee seen effectif ay Todibo ay. kii waaw effectif bu baax la ay Paqueta. Bowen Paqueta. Fulkrug si boppam moo xamul dara. non mais Fulkrug ayoon na Allemagne. ayoon na Allemagne la woon. mais pour man Bowen dafa dañ ko surcoté quoi. xam nañ ko surcoté mais moom tamit par yenn saa yi day ñëw def ngan di match après. ay Guido Ward-Prowse Rodriguez Wan-Bissaka. Ward-Prowse moom màgget na moom. mais tamit gars yi lii équipe bi waroon na tane lii daaw luñ jël 17e non 16e lañ jël. 16e lañ jël waaw mais lii du équipe bu 16e place quand même. non man Malick Diouf rek laa si. mais même chose ak Tottenham. loolu nga si Elhadji day def saison bu baax beneen équipe jënd ko. non pourtant démb def na grand match de saa mais c'est que sooy xool seen jeu bi bu West Ham. côté Wan-Bissaka dafa ñàkk sens waaye. côté Wan-Bissaka leen doon jouer de plus te sooy xool Wan-Bissaka moom aayewul noonu kon xam nga kii. Wan-Bissaka moom défendre la mën waaye. voilà foofu la gën a munee. offensivement dafa des quoi moom da ngay passe ball bi fu mu munti dolli. da la koy jox moom kay foo toll da lay xel Baye Fall la café bi foo toll da la koy jox Elhadji Malick càmmoñ bi kay day xel moom càmmoñ lay xel yow nag yaay choisir nga bëgg dugal soo bañee nag xel moom da koy non mais moom day dugal non yàlla ko yàlla fa cat rek mu bañ a occasion bi amoon dem foogoon naa ni dugg waaw kese quoi c'est l'essentiel te naroon na dugal sax luñ ci xamul dara ci premier mi-temps daa ñàkk sens waaw oui c'est ça quoi mais ñoom West Ham li ma jaaxal lu tax ñu changé seen kii bi goal bi Areola moom saa yi lu tax ñu changé ko. waaw maa gis seen goal bi mu ni waaw kii seen goal bi kan la ci. est-ce que bëggul Hermansen. Danois la Leicester la ne ko. Leicester. Areola est-ce que kii bëggul dem rek Areola anyway Areola moom. tàngu na mais tane na de. tàngul rien de spécial. dafa des na tuuti mooy loolu. waaw su ko defee ñu daal di ñëw wax si kii Farmers League bi Ligue 1. Marseille 10 contre 11 match bi yëpp ñu dóor non Sana maa ngi koy woo sànq nangu maa jël quoi. Sana daa waroon a bokk kay. yow suñu lay woo del jël yow suñu la dóoree dañ lay woo doo jël keroog dañu match bi daa jeex rek ma woo ko dama ko woo saa ay nangul jël mu naan naay non dama busy woon wej mais Marseille ñàkk nañ jom. non xam nga kii benn waaye dafa wax mu ne nii
yàlla daal dafa xam ne góor ñi léegi déception amoureuse moom mënatul si ñoom dara amatul lu leen met mu jël leen déception football tegal leen Marseille ne leen waa kay allez souffrir Marseille ak Man U loolu daal ñu koy supporter moom loolu rek moo la ñuy souffrir oo mais Marseille bon I don't know équipe bi daal caaxal da man ñoom c'est que seen niveau fi ñu koy yóbbu ak li ñu am si équipe moo lu yem quoi parce que ñoom dañuy am quelques jours rek wala benn victoire rek comparé ak seen ñoom Barça wala Real léegi défaite su amee nag déception day am mais ñoom soo xoolee dëgg seen effectif du ma ne compétitif wul de mais ak yeneen équipe yi des na quoi yow noo bëggee jël kii Ligue 1 te mënoo gagner ren bi sa laa parce que ren tamit niveau bi da ngay xam ne des na léegi yow loolu soo ñëwee Ligue des Champions noo koy gérer mais seen dañoo war a rester humble xam ne effectif bi ñu am mënul gagner ñenn ñi mais nag gars yi bëgg moo leen sonal xam nga rek bëri nañ Sénégal nag c'est dama leen rus mais garaawul Marseille yi jarul rus de. souffrir laaj ma kii daaw li ma doon wax si début saison yi gars yi yaakaar ni dina. Marseille dina gars yi yaakaar ni Marseille dina reyante ak PSG saa ma leen PSG musul Marseille musul am niveau. Marseille fu wax rek lañ fi nekkee ñoom. Marseille daal seen niveau bu mujj bi mooy ba fa ñoom Bouna Sarr nekk. bañ demee final kii ba. Europa League waaw perte ko. boobu kenn noonu woon loolu sax sa 2018 wala 2000 non. non ay 2016 2015. léegi nag xoolal nii Marseille. Marseille man ñoom man Salah bi mu doon wax ay jënd nañ kii ñoom pour ñoom dañu jënd ay joueurs yu aay quoi. waaw man loolu laa wax nii mooy ñoom pour ñoom ay grands joueurs lañ jënd. ay grands joueurs lañ jënd ñoom loolu mooy seen problème dañoo jàpp xanaa gisoo bi Timothy Weah ñëwee saa yi. waaw ay Weah ay ñoom Weah ak Gomes lañ jënd pour ñoom ñu jënd Messi ak Ronaldo quoi. di leen publicité waaye jënd nañu Weah. mais li ma ci gën a jaaxal mooy Weah bi mu yegsee ci aéroport bi saa yi ay nit ji dul jeex ñoo fa nekkoon. waaw pour ñoom ay grands joueurs lañ jënd. Timothy Weah. non man boobu reyu ma de Aubameyang nag ba mu ñëwee. ñu mel ni tamit teg ci pas boobu. waaw mel ni ku indi Lamine Yamal. ñoom pour ñoom moo tax ñoom dañuy am ay expectative dañuy ñëw foog ne ñoom ñoo rey gaynde gi. après suñ commencé perdre nag commencé di saaga. waaw te duñ bàyyi coach duñ bàyyi kenn. waaw ñoom dañoo comprendre ne équipe bu ndaw lañ. fii comprendre ne équipe bu ndaw lañ. kii luy problème fii comprendre ne équipe bu ndaw lañ. fii comprendre loolu chaque jour chaque année nii. voilà mooy rester humble. waaw xam ne équipe bu ndaw lañ équipe bu ndaw lañ. après ñu bind ndànk-ndànk mais dañoo jàppee sëñ bopp Paris c'est nekk. waaw Paris lan ñoom duñ sax Monaco sax moo leen tane. peut-être loolu mooy tax duñ gagné kenn. non mais yow lan la ñuy ruusee ren. ban minute 30 minutes xaw ma 40 minutes yow presque 60 minutes football nga ko 10 contre 11. waaw mënoo def dara. mais. ñu bàyyi ba dernière minute ñu tappal la benn nga pare teg ci ren ñoom teguñu seen défenseur titulaire yi de. waaw seen ñett yi kenn nu ci titulaire. waaw mais Habib Beye moom mi ngi liggéey moom Habib Beye moom woo. non c'est un stratège. non ren moom gëm naa ne ren moom dina dem Europe. soxla woon nañ ko mais yow loo ñuy wax si kii. Mikayil Ngor Faye loo ñuy wax si moom ak ni muy comportement. non Mikayil Ngor Faye moom dafa war a professionnel xam nga. talaa kese du football gis nañ fi joueurs yi ko ëppoon talaa foofu ñu yàqu. xam nga football da ngay professionnel respecter sa liggéey respecter ñi ngay liggéeyal entraîneur yeeg coach yeeg ñëpp say joueurs yi ngay football ak ñëpp loolu soo ko dul def yàlla sa carrière du yàgg. parce que mën nga am talent mën nga am lépp mais foo nga am discipline football discipline discipline moo lay yóbbu fii joueurs yi fi ëppoon talent foofu a ngi fii xoola El Hadj Diouf ban joueur moo ko ëpp talent Afrique El Hadj Diouf carrière au niveau des clubs c'est nul. éphémère c'est nul. te moom niveau am eggul niveau El Hadj Diouf donc na def attention rek moom. xool ko si gars yi football kaay ma wala soo leen amatul njariñ gars yi vite fait la ñuy pare si yow. vite fait football noonu la rek. amul carrière bu gàtt la football amul seen ay moromam ñooy imposer quoi pourquoi pas moom. ay moromam kese ay Kobasi ñoom est-ce que magul leen sax. ay Kobasi non moo leen mag. Mikayil Ngor Faye am na 21 ans xaw ma. waaw so waaye nag mu jéem. yow am nga chance nekk club boo xam ne moom sa coach bi sénégalais la ne yow. xam nga yow doo normal doo rek. ba pare ren dañ leen ràññee ci développer jeune quoi. waaw ñu fa jógee ñëpp ren académie bi gën France. soo fa jógee ay Dortmund ngay dem. waaw équipe yu mag waaye not sa Arsenal. so il suffit juste mu focus. voilà liggéey quoi parce que le talent seul ne suffit pas quoi ni ko gars yi. non booy bi foo mu kii quoi na si nekkaat rek xale la. foo mu kii te moom dafa war a di sàmm yaramam. parce que moom chaque jour day
de poids bi mu indi du baax. chaque jour problème boobu dafa yàgg ama. loolu am solo la tamit loolu la ko lu am solo la. dafa gàtt ba pare soo jëlee poids. waaw bu baax moom kii la quoi il faut mu def attention parce que football carrière bu gàtt la. fat ñu ne sa carrière jeex na mooy loolu. mais sa top 3 France. ah. ñoo xam ne ni yaakaar nga ne ñooy mujj si podium bi France. France ah. non loolu dinañ si ñëw damay bàyyi mercato bi jeex waaye PSG moom mooy jël championnat bi. loolu dafa leer. loolu mooy. PSG daaw démb baa la teg gagné match bi. PSG dañuy façon bi on s'en fout ñun coupe d'Europe bi lañ bëggoon. super coupe bi sa part ni mi ngi soog a ñëw. bërki démboo ñaare ñëw ñu teg ko. mooy PSG loolu tax ñuy dem Ligue des Champions di sonal nit ñi parce que duñ compétir dañuy noppalu ñoom championnat dañuy noppalu. non mais PSG démb loolu du match. déedéet PSG équipe bu bon la teg te da doon foog gars yi mu ne non grand foo nañ bam neex ñu quoi léegi nañ dugal à part Vitinha ak Beraldo kay championnat moo amul benn suspense non lii moom du championnat moom France moom yeneen ñi ñoo war a góorgóorlu ku mel ne Monaco Monaco am na équipe Monaco man équipe bu ma neex la parce que ñoom dañoo ay boy te boy dañoo mën football te Pogba mi su delluwaatee niveau am dara la. am dara xam. Pogba leader la sax ñun man de attaque bi rek laa leen nga xaw a tiital quoi. Marseille aw ma yaakaar si ñoom mais Monaco moom gëm naa ne moom. man PSG moom moo nar a jël championnat mais Monaco au moins na ko neexal quoi xam nga. na neexal championnat bi nañ dem ba dernière 5 match yi ñu gérer ko foofu. non waaye championnat boo xam ne mars jeex na. je pense pas. man nag bu dee Ligue 1 moom benn équipe boo xamante ni gars yi dañ ko sóoraale. te bëgg naa leen xoolaat quoi ba xam dinañ indiwaat même niveau bi ñu doon jouer daaw mooy Strasbourg quoi c'est vrai que jaay nañ seen quelques jeux. mais équipe bu intéressant la nag. bu jar a bàyyi xel la Strasbourg yaakaar mu def fi daal Strasbourg. non dinañ def dara déjà daaw daroon na voilà André Santos. foofu laa bëggoon a wax mais daaw dernier match. te waroon a dem Europe. ok Europe wala Ligue des Champions sax mais. pour man ñu dem Conference League moo gën sax ñu build up moo gën voilà ñu gën a build up gën a focus ndax équipe Conference League moom amul niveau mën leen sori ñoom day youngster pour am expérience bi quoi da ñoom ay boy kase ñooy de youngster démb ñoom ñëpp amul ku ci am 23 ans ci biir match bi démb te teew ñoo gagné mais Sénégal zéna kii Sarr moom zéna def na match kii la Pape John non Pape Dione abale nañ ko. waaw abale nañ ko kan ban beneen sénégalais moo fa. milieu terrain bi suñu boy bi. waaw Pape Diop. kii Pape Demba Diop jéewul. kooku avenir la suñu équipe bi. Pape Demba Diop jéewul avenir la jéewul. kooku zor la avenir la de dina ñëw. kooku zor la dina ñëw dina imposer. incha allah jour bu mag la Pape Demba ñu ngi koy xaar parce que moom attaquant bu kii milieu terrain buy dugal la quoi dafa am volume de jeu moom tamit. moom 10 la moom amul benn complexe moom day imposer waaw day daw terrain bi yëpp moom tamit. non avenir la moom tamit wax avenir football bi la de sénégalais. mais noonu lañu gisee kii ak kii amoon na benn match bu intéressant Lille Brest moom ñaari sénégalais yi fa amoon dem nañ mais mooy loolu Lille moom waaw le retour d'Olivier Giroud. Lille tamit gëm naa ne mën naa def dara ren de Lille chaque année moom. waaw Lille moom chaque année suñ ko xaar ñaa ko xaar dina ñëw quoi dina accroché wu. fi nga ko doon xaar mais. jaay neen David war a jaay kii tamit Zegrova na ñëw kii na ñëw Juve waaye yow noo gis. Zegrova jour la de. waaw na ñëw Juve. Zegrova xam nga David temps yi mi ngi koy jéem a convaincre pour mu ñëw. non Zegrova jour la. waaw Zegrova jour la waaye non Monaco daal man kese laa am yaakaar ne mën naa neexal championnat bi waaye su dee ay Marseille yi moom ay Lyon. Lyon tamit démb gagné na waaye leer na ma ne fii la nar commencé di roube comme d'habitude mais Lyon ñoom dañoo newoon dañu leen di wàcce lu tax mujj lañu leen tuutee des mu kii lu tax mujj ñu leen a wàcce PSG moo si jàpp de bon PSG moom daal moom day dóor gars yi ba noppi di leen dimbali ko non dañoo soxla kat concurrence xaw a kii xaw a am kii tamit niveau quand même ça imagine Lyon dem deuxième division France du neex waaw déjà amul niveau ça parce que day dóor gars yi ba noppi di leen jàppale di leen Lyon seen supporter bi dañoo show comme yu Marseille comme yu Parisien dinañu indi dara quoi mais yeneen yi da ngay reeba tas mooy loolu mais ana kii ana Nampalys Mendy moom il est où Nampalys demoon nañ koy jaar Arabie Saoudite loolu la ñu waxoon loolu laa dégg Arabie Saoudite la ñu waxoon lay dem kooku réer na ma de xaw ma ndax confirmé nag wala waat bar waxoon nañ ne Arabie Saoudite parce que kii bëggatu ko woon Lens ouais Lens mais à propos de Lens sax saa yi de démb gis nañ si ñaari joueurs yoo xamante ni
mun nañ bon nit ñi ay sénégalais mais Malang Sarr maa ngi gis ni saa yi dem. kooku moom bul Dama ko Malang bul ko Sarr fi tudd bàyyi ma bul ko fi tudd bul ko fi tudd ndaw may ma bul ko fi daaneel. tudd bul ko fi Malang Sarr tudd xaar. Malang Sarr duñ waaw léegi ñoom Ibrahima Mbaye nag. waaw. PSG dem Ibrahima Ndiaye PSG. Yeah. waaw kooku wooye Avenir la avenir la. waaw Ibrahima Mbaye mën naa nekk. mais na liggéey na waaw. liggéey parce que affaire moom duñ ko yóbbal gars de. non mais saa yi Ibrahima Mbaye ñun soo ñu am moo ñoo ko daax football ah. Fuuf xëy na naa dina fuuf. développé. war na liggéey moom buñ waaw ko kii buñ mais ko talent yóbbal la de gars saa yi ah saa yi. mais talent la yee mais na liggéey. déjà match contre Tottenham tamit saa yi fa may genre te ren nar na gën a confirmer quoi nar na gën a am minutage nar na gën a jouer te saa yi suñu surtout Ligue 1 su fay jouer di rajaxe français yi dañuy ñëw de te man li ma gëm mooy talent yii genre talent yii suñ nawee nii seen ndaw maanaam su nekkee jeunes yi ay 18 19 ans foofu la leen war a woo teel leen xamal équipe bi ak panière bi. non man Tanière jàpp bi. naa parce que peut-être ñu woo leen si ay U20 U23 yi. waaw. mais pas si. non pas ci équipe A bi of course mais ñu woo leen ci Aliou Cissé U23 commencé woon na loolu quoi defoon équipe boo xam ne nii nga xam ñoo topp si équipe nationale bi. mooy bi ñoom wooye ay ñoom Rasoul ñoom Ouais. Jong ay ñoom kii nii. am na sa benn match bu ñu bëggoon jouer ñoom ñoo ko dem jouer wu joon ouais. yaa ngi fàtte c'est mooy premier match Amara kii bi Amara Diouf bi premier match am équipe nationale. waaw. am boobu équipe B bi lañ tegoon. Mhm. ñoom lañ sélectionné woon yóbbu leen. mais Amara Diouf moom commencé na mi ngi Non, fay. non moom moom 2026 2026 2026 lay mën a jouer. parce que âge mais mi ngi quoi. entraîné ak ñoom ah wala. mi ngi Ah, entraîné ak non, waa Turquie. demagul de def demagul ah. kii daal moo dem Aziz Abdou Aziz Hmm. moom mi ngi fa mooy booy milieu terrain bi quoi moom yaakaar naa dina jouer il joue très bien Ouais, sax moom- moom blessure moo xaw a tardé sax mais non moom dina am Mais dina temps may de jeu minute. sax ndax lu fekkee Fenerbahçe mi c'est Ligue des Champions. waaw et que Mourinho dafa bëgg défi yooyu quoi tamit. ouais loolu trop sax. ah kii nag Coupe d'Afrique bi nag Sénégal Coupe d'Afrique bi Coupe d'Afrique CHAN bi CHAN bi CHAN waaw. bi. et ñoo war a jouer ak Soudan suba. waaw ñu ngi si troisième Mooy match loolu. mën Troisième nañu wax match. ne sax sur le papier ñun qualifié nañ ba pare quoi parce que xam nga meilleur troisième bi day dem c'est ñu am nañ 4 points Yeah. so basically qualifié nañ mais am na liggéey bu ñu war a def daal xaw na des. est-ce que meilleur troisième ah si. ouais. waaw que- meilleur troisième bi. non day dem barrage non. Ah. meilleur troisième yi day dem barrage non. waaw parce que ñun am nañ de 1 4 points so dem nañ qualifié nañ ba pare. mais suba dañuy xëccoo première place Soudan mu nekk équipe bu baax si ñun nag ñoom li tax ñu ñuy sonal et que dama koy répéter chaque jour gars yi seen équipe nationale yi ñooy joué parce que ñoom soo xoolee équipe yooyu noonu ngay wax seen équipe nationale bi yëpp seen championnat la nekk ay Soudan ay Kenya gens yooyu ñoom nekkuñu. première deux équipes yi kese yi qualifié troisième demul de. deux ñooy qualifié. waaw deux yi kese dem. troisième demul je de. pensais que. parce que dañuy def ñoom dañuy def que quart de finale directement amul barrage. waaw quart de finale la ñuy dem mais. Quatre dafa am groupes poule la. yoo xam ne nii ay waaw dafa am poule yoo xam 5 équipes ñoo fa nekk. waa 5 équipes première deux yi ñooy dem ba tey. Ok. ñu ngi nii kay première deux yi ñooy dem. ok so donc Sénégal bon. il faut Congo 2 points la am donc. waaw Congo il faut l'essentiel que mu machiner. l'essentiel na match nii rek su match Yeah, nii at rek least. kii na. so wala suñu équipe dóor nationale yi Congo. nañ ay ñoom Soudan Kenya équipe yooyu peut-être ak Algérie tuuti pas Algérie Maroc sa Maroc te mën nañu wax mais ñii daal li ma la wax mooy ñu nekk Afrique centrale soo xoolee seen joueurs yëpp xaaj bi seen équipe nationale A la ñuy jouer parce que ñoom bokkuñu comme ñoom ñëpp a ngi voyager quoi ay Tanzanie xam nga Tanzanie seen championnat maintenant c'est très disputé Sénégal yëpp dañ fay rêver c'est di dem seen joueurs yëpp ñu ngi foofu looloo tax nag équipe yooyu noonu dañuy am doole ñun si tur dañuy naan ñii ñoo leen mën parce que Tanzanie xamuñu leen bu baax yi tout mais ñoom soo xoolee effectif ñoo ñuy mën parce que ñoom ñëpp seen joueurs yi ñooy représenté seen équipe A ba pare ñooy jéewaat ci CHAN bi parce que soo xoolee seen même championnat bi dañuy football loolu daal gagné leen day métti gis nga match Kenya yi ni muy méttee ba pare public bi day fees dell nga jógee si Kenya Uganda noonu Uganda ñoom ñëpp daleen wàccee nga jógee Tanzanie ñëwaat moo ne compétition bu nar a métti la peut-être nii dañ naxante ba génn c'est suñu équipe bi tamit soo xoolee moyen 2 bi lañ am encaisse dugal benn 2 encaissé benn so y a du travail à faire quoi bien vrai que am nañuy individualité nag mais collectivement des na ba pare amuñu attaquant point bu efficace et que loolu sax mooy suñu problème ci équipe yëpp ba si suuf ki gën a ndaw Ah, on verra. En tout cas, on est le champion, donc il faut défendre les titres, hein, quand même. dem ba jeex kay. Oui, dem ba jeex. waaw. Bon. mais maintenant
kon ni wax ci match yi di ñëw match qualification coupe du monde. match kii match septembre yi. yéen noo leen gisee. bon Congo Soudan tamit. Sénégal moom su qualifié wul coupe du monde moom yokku ba 9 équipes su qualifié coupe du monde dañ dàq ñëpp bu fa kenn des. bu fa kenn des coach bi fédération bu fa kenn des. waaw vraiment. match kii bi contre Soudan moom dañ ko wàccee ndax gàmmu gi. ñu ngi ko waroon jouer le 5. mais dañoo bind waa FIFA def ko le 4. boobu c'est jouable quoi boobu mu méttiwul mais match Congo bi congolais dañ koy yenn quoi c'est du yomb si ñun. il faut que nag c'est pas man du ma wax ak joueurs yi mais ña may wax mooy staff bi nañ teel a préparé wu teel a dem Afrique xam nañ ne réalité xool hôtel bu jege stade bi hôtel boo xam ne nii dinañ fa mën a dal joueurs yi mën a reposer wu normal dem stade normal sinon ak rythme bi ma gis congolais di ko dawee da nga leen def benn hôtel dinañ leen déranger mën nañuy dem stade sax ñu tardeel leen. sa yooyu yëpp nag dafa environnement boobu il faut nga defal ko pare pour joueurs yi am stabilité mentally mën dem jouer parce que match décisif la da nga koy gagné yaa ngi topp yaa jël première yow jeex na après koy recevoir da ngay recevoiraat benn match ñaari match yi pare jeex te yooyu c'est jouable quoi Mauritanie day ñëw Soudan ngay dem so Togo day ñëw tamit yaakaar naa 3 match waaw léegi nag loolu noonu 4 match moo des. 4 match moo des waaw. am nga Togo Soudan ak Mauritanie. ak Congo bi soo joué. soo Congo bi match à gagner la quoi c'est Congo ñun mosuñu yeb. suñu xoolee si histoire rek 1976 la ñu gëj a door xaw ma c'est boobu noonu match amical la ñun dem nañ seen dëkk plusieurs fois humilié leen fa seen stade boobu noonu ñu naan dafa chaud. soo benn affaire rek dañuy def gérer environnement bi joueurs yi nekk si kii bu baax environnement bu baax teel mën a dem stade. calmement dem wane li ñuy def parce que suñu xoolee sur le papier ñu ne ñoom sax du match mais xam nga Afrique réalité bi dafa ute da ngay jouer mbëkkante la ba match bi jeex ku la gën a déterminé mooy gagné bokkul ak Europe nga xam ne techniquement ngi ñuy jouer espace day am ku nekk mën a wanew mais avec équipe bi ñu yor man waxuma sax Congo mais on peut jouer mais restons humble tamit donc dem si match game by game après ñu qualifié mais comme ni nga ko waxee rek 9 équipes suñ si qualifié wul xoolal bu kenn nañ tas équipe nationale bi. vraiment. 9 équipes. man de gars yi man maa leen dégg ñuy coow yi kenn xamul mais man moom mosuma tiit si ñaari match yi ñeenti match yi des quoi waaw ay Soudan ay Congo moom tax war ñoo tax sax jug saa yenn saa yi match yooyu war nañ mën a yóbbu sax suñu U23 yu saa yi gérer ko. man yooyu ay Congo ay. yow su problème bi mooy soo jëlee deuxième da ngay nekk di ay barrage yoo xam ne yeneen continent ngay gérer. waaw non balaa nga def beneen continent da ngay. waaw da ngay gérer barrage Afrique ba pare soo génnee ngay gérer que yeneen loolu jël première pare si booy. pare si waaw non man foofu of course kay sax loolu kay waruñu nekk sax di sóoraale ay barrage yi kenn. bu yomb bii. waaw poul bii Congo moom soo ko dóoree jeex bu toll ni Sénégal na ko si assuré nekk tamit coach boo xam ne nii amul complexe tu vois amul joueur bu mag amul joueur bu ndaw les meilleurs nañu joué ñu gagné. balaa may tee rek parce que football man li ma gëm football amul ay genre defoon nga fi def nga parce que football moo égoïste. yaa fi nekk tu joues nekkoo fi on passe ak loo fi mënti def sinon su nekkoon loolu Messi kenn du ko jaay su nekkoon loolu Ronaldo kenn du ko jaay ils ont tout fait kon keneen tamit si ñun su deful dañ koy teg si banc bi on joue parce que drapeau bi rek moo ñora ku fi nekk na dañ la pousse mais su jeex na ñeneen ñi ñëw équipe nationale loolu la bañ nañ ba ne sélectionneur amuñu coach sélectionneur tu sélectionnes les meilleurs nga teg leen ñu jouer amul complexe amul kii joueur bu mag la su ma toog la wen mu war a demee fii joueur bu ndaw la nan laa war a def nañu tegal les meilleurs après on joue paisiblement ñu gagné jeex na. yaay gaaruwaale de. non gaaruwaale moom mais. Pape Thiaw nag lii mooy test amagul test ba léegi mi ngi soog a am test nag. xool ba xam ma ne Pape Thiaw mi ngi soog a am test di xool ba xam Pape Thiaw tey dina ñëw xam nga def différence yaa ngi dégg. parce que moment yii dañuy gis coach. parce que yow yaay favori xam nga départ bi xam nga ñetti match ñetti victoire ñetti match nul moment bii nga war a jël yow say décision waroo xool joueur bii neex na ma joueur bii neexuma waroo xool joueur bii xëy na doxoon na yenn match yi passé xam nga nekk na si forme da ngaa war a xool joueur bi gën a baax ci moment boobu. joueur bi gën a nekk si forme au niveau de club nga teg ko parce que match bi do or die la do or die yaa ngi soo perte benn si ñaari match yi
yow Soudan 12 points la am yow 12 points nga am Congo 13 points la xam nga su nekkoon yu si yëpp poule yi yu si yëpp ñaari équipe ñoo koy xëccoo fii ñetti équipe nga am ñoo xam ne ñëpp koy xëccoo ndax yeneen ñetti équipe yi moom xamuñ dara ay Togo South Soudan Mauritanie mooy loolu donc yow esa yi foo nga jël premier te yaa ngi koy xëccoo ak yeneen ñaari équipe donc il est temps mu wan ñu niveau am il est temps ñu wan ñu niveau am surtout loolu il est temps mu wan ñu parce que Coupe d'Afrique bi loolu beneen cas la après nañ ci wax waaye lii moo nekk priorité lii moo nekk priorité bi Sénégal dina ñëw fonk Pape Thiaw ci ñaari match yi ba abadan kay duñu décevoir loolu la ñuy ñaan man gëm naa ni Pape Thiaw moom amul ay complexe ay saa yi kii yow kii grand joueur nga ay kii gis nañ ko fi sax gis nañ ko fi sax saa yi kii moom dëgër bopp équipe bi daal benn star la am yow la dëggalal sa bopp teg li nga teg ñu si man Pape Thiaw gaanu humble la nag non buy déglu xam nga keroog bañ demee stade gis nga ko day wax ak moom day bàyyi la bëgga day ñëw wax ak yow nice ne la waaw waxal loo bëgg ngeen wax photo wuy tout affaire gaan bu humble la mais gis nañ ko fi sax même si à part par exemple Cheikh Tidiane Sabali rek saa yi bu doon beneen entraîneur du ko may temps de jeu bi wala même ay joueurs yoo xamante ni ay Ilay Camara gars yi ñu ngi ko doon laajte quoi surtout influenceurs yi yoo xamante ni ay Ilay Camara ak beneen joueur boo xamante ni mu ngi ko woo avril mais fàttali bi même Antoine Mendy sax Antoine Mendy ay Assane Diao Assane Diao surtout gars yi ñu ko doon laajte depuis temps moom maanaam day xam ni kii mii déglu gars yi te avec le tête quoi avec mental moom waroo ñëw di kenn ki su waxee nii rek waaw noonu la war a demee non affaire daa am yoon am fait noonu la fa demee quoi surtout loolu mais bon nañ xool rek wait and see mais man moom naa dina def dara quoi am na effectif bi quoi il suffit juste nga teg li nga war a teg joueurs yi def li si des job parce que yow Afrique instant yi kan moo la fi gën milieu terrain suñu waxee rek c'est très humble nag sans problème analyser footballistiquement Maroc rek nga koy tëkkaleel léegi waaw Maroc rek nga ko fiy tëkkaleel nga ñëw sa défense nga am défense bu baax a baax nga jógee sa défense bi attaque bi yow foo amee Assane Diao Sadio Mané Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr Jackson Boulaye Dia Chérif kan moo la mën a téye Chérif Ndiaye et plein d'autres nañ ci dem ndànk rek jëli li ñu moom parce que du moom dañoo war a dem Amérique booy dañoo war a dem toogaale loolu lañ ko siy boole daa am booy yu bëri seen voyage foofu lañ ko teg non man de dagg naa sama ticket États-Unis ba pare moom non booy Sénégal yi la wax man États-Unis booy Sénégal yi dañoo bëgg a dem ceene waale waaw loolu laa Nicaragua bi niñ ko tëj nañ Nicaragua bi booy waaj leen foofu ñu dem quand même teg leen si boppam bi de waaj gars yi dañoo war a dem Amérique waaw c'est comme Nicaragua bi tëj na dañ ko xaj si coupe du monde bi ñëpp dem ceene toog bu ñu kenn déranger waaye bu ñu yàqal waaye New York City we coming ñii dañuy aw New York yaatu na ñii dañuy aw New York ñii aw Canada boobaa sax bu kenn ñibbi boy xanaa ñi non dañuy dem Los Angeles seeti bu yalmin bi wala boog waaw mënul ñaax Los Angeles LA gars yi pare nañ de bi yëpp tegu na bu Boucher fu mu dëkk sax Boucher mi ngi New York waaw New York waaw yaakaar naa ne côté sensibilité ak kii yàlla mi ngi fële ñu dem kër ak Sana Canada tamit waaw dem ci Sankara Mbaye fee Columbus gars yi bu la ñu xañ loolu nekk leen ci waaw su ko defee ñu yemale ko foofu Sénégal mi ngi génn nii instant yi ñoo mëne 62-54 mais instant yow noo gisa gun match bi instant bi Sénégal gagne 23 points lañ mëne woon saa yi ñu ngi nii gagne 7 points non mais gars yi dañuy caaxaan demoon nañ ba 25 points d'écart ñëw ba 7 points d'écart je pense que cette match bi des na 9 minutes dina metti de xaw ma suñuy gagné tamit dina close trop peut-être gestion de temps bi lañ deful biñ mënee loolu mais bon xob dinañ gagné incha allah. J'espère que li Mali li leen dal seen suñu match bi contre Sénégal moom du ñu dal quoi. non mais lii gars yi première mi-temps bi Branco Badji moo fi nekkoon di basket lu garaaw mais gars yi dañoo commencé nelaw quoi dañoo complacency ñoom dañoo fogoon ne ñoom gagné nañ. wala instant yii nii ñooy sànni di rafet. dañoo tiit ñenn sànni dañoo tiit moo tax ñuy sànni. xoolal ñi ngi rafet karate non beneen cas mais bon xëy dinañ ci wax incha allah su match bi jeexee incha allah. si TikTok bi ak Instagram bi incha allah. mais ubbi nañ page bu bees Instagram ñu ngi waaj a ubbi page bu bees TikTok.
su ko defee waa ngeen dem follow ñu si kooku yëpp rek di xam naa ba beneen yoon incha allah next Monday comme d'habitude ñoo wax championnat yi après match septembre bi moom dina gën a busy quoi match Ligue des Champions bi day commencé match Sénégal yi aussi xam nga qualification coupe du monde yooyu yëpp dinañ ci ñëw quoi su ko defee xam naa à la prochaine rek incha allah sama gars yi. waaw rafet na de ça a été quoi toog kàngam yi fii zéro ko. topp sa ginnaaw rek comme ni ko gars yi waxee rek ñu xaar beneen épisode si yeneen bagage yeneen vibes. waaw gars yi big up. bu leen fàtte rek bu leen ñu ñëw leen di leen partager liker partager. Abonner sur notre page YouTube mais leen ñu doole quoi yéen a gën a xam leen saa yi moom niveau yéeg rek ca kaw ca kanam rek kay saa yi. abonné pouce like jaajëf.